SCS moo leen di jox seen sukkaru koor ay promo spécial yu ngeen mënta am fenn ak Max Phone mobile Max 20S bu yàññi bi ci 6,6 pouces ñu la koy jox ak téléphone am bu yàññi bi nga xam ne dañ ko ciy boole ci 52 000 francs képp yemuñu foofu Max 30 Pro bi moo jël raw gàddu gi écran bi di 6,55 pouces ak mémoire bu yaatu loolu ci 32 Go RAM bi di 3 Go da ngay connecté ba sa xol sedd te batterie bi du wàcc rax ci dolli dinañ la joxaale AirPod original ci 59 500 francs dongo ak SCS mboolem téléphone bu ngeen bëgg am na fi ngeen mën ñoo fekk Colobane ci centre commercial Touba Colobane 77 830 78 11 SCS Pikine 76 554 23 23 SCS moo leen di ñaanal koorug jàmm ak salaam. dal leen ak jàmm fii ci café Touba xéwal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di saaf café di ko wal di ko defar itam di ko jaay ngeen man faa am seen café Touba poudre wala doom li ko doore ci 100 kilos ba ci 50 kilos moo xam ay kilo ngeen soxla wala ay libre yemuñu ca ngir am nañu matériel sonorisation ba ci kon yéen ñi am xew te soxla matériel sonorisation jàppandi na fii ci café Touba xéwal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi nekk fii ci Touba Madiane ci mbaar yi gérant ba di Modou Café Baye Fall ngeen mën ko jot ci 76 392 68 57. mbokk yi rawatina jigéen ñi ma ne jaaxle jeex na ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha andi leen ay produits yu am solo ci qualité yu baax original moo xam yow mi soxla woo ay diwu yaram lait de corps ma ne yaram wuy timpi tampa ak a jaxasoo noir et blanc jeex na fi tàkk ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha gam boo bëgg am na file ba ci ay type ay parfum yoo xam ne nag foo romb ñu geesu ndax xet gu neex am nañu ay diwu bopp sel de douce ma ne fàttewuñu bébé yi lu soxal bébé boo dikkee fekk ko fi tàmbalee ca kuus ak lu mu mën di doon ma ne suñuy effet de make-up nag fii rek la am ci cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ay pâte dentifrice waaye nag soxna yi am na yoo xam ne kenn du ko wax ci kaw da ngaa bëgg sa àllaaji beeg bagage si jigéen yaa ngi fii am nañu ay accessoire téléphone di yëngu ci wàllu transfert d'argent boo doxantoo tuuti fanweeri mètre da nga gis itam sunu assurance waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha gérant bi di Mohamed Ning ñoo ngi fii ci Colobane rue 41 angle 40 ma ne jokkoo leen ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha El Hadji Aslo ci 77 955 00 00 wala Soxna Jaara Sarr Mambuso ci 76 857 00 26 ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha daal genn bàjjen jaaxlee tut lépp a ngi fi. mbokk yi ak waa tapisserie waa kër borom sàmm di defar ay fauteuil salon ba ci nekk di amal oussage salon di defar lal rax ci dolli itam di ko uusee di defar bâche rax ci dolli itam di ko loué di defar ay ànd ak ay oussage auto ba ci bloflance ak waa tapisserie waa kër borom sàmm ñii ñoo ma doy ci liggéey bu baax wér rax ci dolli itam garantie te seenub liggéey la ci ëpp nouveau modèle lay doon di maanaam modèle yu mujjee génn ci wàllu fauteuil salon ak ay xeetu oussage yu amul fenn ak waa tapisserie waa kër borom sàmm ñi ngi nekk fii ci Touba Segede jano ak hôpitalu Fall gérant bi di Serigne Mbacke Dieng ngeen mën ko jot ci 77 774 57 22. boo ndogoo ba noppi day baax nga digalee lu sedd Tamaju suñu meññeefu réew mi lañ ko defaree indi na leen Dakar bisaab ak cocktail de fruits am na itam jus de buy dinjeer ak jus d'orange ñamal jus d'avocat bi tàqamtikul waxul gaaw ba 156 boulevard Général de Gaulle fii ci Centenaire Ndakaaru mbaa nga woote ci 77 507 92 54 Tamaju ay jus yu neex set te sell vos jus naturels au meilleur goût. alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa salatu wa salamu ala man ursila khudwatan lil alamin xaqal bukaaw ala sadatin amwaati tabkil aradi alayhim kasamawati mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké moom mi nga xam ne moo toog ci jotaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko ba mu yeggale naal yi mu naalal Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba yeggale naal yi boppam tañ ànd ko ak moom ci barke Khadimul Moustapha di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñi déglu seen réseau DTL Jant bi FM ci Touba 95.2 Ceneram ci Dakar 88.6 Lergui FM ci Louga 94.6 waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen ñu seetaan ci Jant bi TV ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di amaan mbégte dajawaat ak yéen ci seen jataay bii di ndogul jàmbaar yi muy jataay boo xam ne mi ngi am 20h30 ba 21h ñu jagleel ko jàmbaar yi Serigne Touba yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di liggéeyal Serigne bi liggéey bu rafet boo xam ne jaayante ak pas-pas lañ ko laytaaye tey nag ñu dem seeti kenn ci ñoom koo xam ne
bu ngeen gisee image bi wala ñu déglu ci rajo bu ñu déggee tur bi rek daañoo xam ne moom jàmbaar dëgg la ci taxawaayam ak pas-pas ak dogg goo xam ne am na ko ci liggéeyu Cheikhna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bii. kooku mooy kan kooku mooy Serigne Modou Diop Diawbe yaakaar naa suñ ko waxee rek xel yëpp dem ci sécurité xel yëpp dem ci dëkk bi lu ko aar te Serigne bi ñaanoon na ko ba pare lii aar dëkk bi waaye doomu aadama yi taalibe yi ñoo koy amal mu bokk ci ñi nga xam ne nag ñoo ñooy amal ñaanuk Serigne boobee. kon moom lañ fas yéene seqal waxtaan bi tey jii li jëm ci wàllu sécurité. ndax ci la yëngu ci wàllu daayira boobu di Xudaamul Xaddim nga xam ne ñoom seen taxawaay rafet na lool ñu nuyu sëriñ Amsa mu Cheikh Abdou Lahad waaye sama xarit nag di sama wëlëre sëriñ Basiru Coro maa ngi koy ziare bu baax. kon sëñ Modou dañ lay jox kàddu gi rek nga daal di nuyu mbokk yi su ko defee mbokk auditeurs yi ak téléspectateurs yu Jant bi TV su ko defee ñu daal di tàbbi ci biir waxtaan wi kàddu gaa ngi noonu bisimilah. jërëjëf Cheikh Ahmadou noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare mais di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. di ci teg ki nga xam ne mooy xalifa général des Baye Fall sëriñ Amdi Khady di ñaan yàlla yàggal ko fi lool moom sëñ Modou am mbenda noonu lañ koy ñaanale kilifa diine yëpp ak kilifay aada yi. di la siyaare bu baax di siyaare sunu xarit sëriñ Cheikh Aliou di tàmbalee nuyu itam sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëriñ Amsa mu sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Basirou Thioro ak sëriñ Abdourahim Fall mi nga xam ne moom mooy sunu kilifa. di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di rafet lu baax tamit li nga xam ne da nga koo tànnal sa bopp ñëw ngir ñu waxtaane ko jërëjëf. tubaarkalla jërëjëf sëñ Modou kàddu yi am na solo kon dañuy daal di tàbbi ci waxtaan rek moo xam nañ ne daayira boobu di Xudaamul Xadim bëggoon nañ ci bala ñoo tàbbi ci waxtaan di ci xóot bu baax a baax rek a leeral ci li ko tax a jóg ndax gis nañ ne bi mu sosoog léegi mi ngi def liggéey bu am solo waaye bala ñoo ñëw ci liggéey bi lan moo tax Xudaamul Xadim jóg. jërëjëf xam nga ñun moom ci jamono yi ñu ciy duggee rek mooy jamono yi ñu sëriñ bi wooloo taamuñu ba ni da koy yaatal muy Xudaamul Xadim comme ni nga xam ne ñu fi nekk dañuy liggéeyal sëriñ bi dem ba ci biir liggéey bi gën a yaatu yàlla dogoon am ci pàcc boo xam ni muy wàllu sécurité sëriñ bi dénk ma ko sécurité ak contrôle li ñuy wax prévention ak alerte ak li nga xam ne mooy prévention. loolu nag benn pàcc la ci waaye dafa bari pàcc ndax dafa am sécurité am li nga xam ne mooy organisation am li nga xam ne mooy culture am yeneen i pàcc ak yeneen i pàcc ak yeneen i pàcc yu bëree bëri yoo xam ni ku ci nekk daa am lu ñu la dénk waaye man li ma ci wàllu di dénk wàllu sécurité mooy saytu dëkk bi ak waa dëkk bi. saytu dëkk bi ak waa dëkk bi nag ni ko sëriñ bi tënkee ci kayit jox na ko mooy lépp loo xam ni neexul sëriñ Touba ci dëkk bu sell bi di Touba. ñu génnee ko fi saytu ko ba mu leer ñu génnee ko fi saytul ko tam ci ñi nga xam ne day jóge ci wàllu loo xam état da koy tere ba pare ñu bëgg koo dugal ci dëkk bi di ko nëbbu ngir bëgg ko fee defee muy ñaari mbir contrôler ko tam di xool dëkk bi lan moo ci mën a indi jéeya ñu gaaw alerter ko kilifa yi ñu jot ci ak ñi nga xam ne tamit dara ñur leen du nekk ci dëkk bi di salteel dëkk bi di fi indi loo xam ne bokkut ak ni ko sëriñ bi sante woon ba pare ñuy fetteerlu nag maanaam toll ci fetteerlu di wane maa tey ak ñi nga xam ne dégg nga koom dañuy toog ci réseaux sociaux yi di tudd sëñ Tuubaa te bokkuñu ci yoon wi maanaam wala sax nga jéem ni ci bokk yoon wi laa bokk ba pare di xeex yoon wi di tudd sëñ Tuubaa di ci wax ju teguwut ci tegginuwut wala nga koy wax ci nitug lislaam koo xam ni nitug diine la moo xam tarixa bu mu mën di doon ba pare di mbubboo sëriñ bi wala nga ne ci dëkk bi loolu tam dañ koy saytu foo ko mën a waxee bu dee ci réew mi ak ci bitim réew bu ñu mënee agsi ci yow am na ñu njëkk a ñëw ci yow wax ak yow soo ko nangoo tuub ko jéggalu baax na soo ko nangul nag dañ koy fajal suñu bopp loolu bokk na ci li nga xam ne loolu la ñu saytu bu ma waxee nag ndénkaan li ñu ma dénk ci wàllu sécurité moom dafa bari ndax ñaar am na ci mooy saytu dëkk bi ci lépp lu sëriñ bi tere loolu moom benn poñ la ci ñaar muy ànd ak autorité administrative bi ak autorité judiciaire bi ak ñi nga xam ne ñooy force de sécurité de défense yi ngir li nga xam ne yoon da koy tere te neexu sa sëñ bi bëgg ko ci dëkk bi loolu tam day jaral leeral li nga xam ne yoon da koy tere te sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi ngir ñoom buñ fi dugg ñu ànd ak ñun ñu xam ne ñun kat lii ci ndawul sëriñ bi la ñuy liggéeyee bi ci des saytul sëriñ bi dëkk bi ci ñi nga xam ne dañuy not
taalibe yi di bënn seen bët maanaam dem ab taalibe am alalam këram wala nga ëpp ko doole bëgg koo not dégg nga la ko jaarle ko ci yoon fen bañ tëj ko wala nga tuumaal ko bañ denc ko ci loo xam ne dara du yoon loolu tam sëñ Amsa bokk na ci Xudaamul Xadim li nga xam ne da koy saytu ndax sëñ Amsa bëggul kenn koo xam ne day bënn bëtum nit wala nga bëgg a toroxal ab taalibe loolu tam bokk na ci li nga xam ne dañ koy saytuwaale di saytuwaale tamit li nga xam ne mooy lépp lu aju ci loo xam ni neexul sëriñ bi bon di ci defaale tamit beneen liggéey boo xam ne li tax bu ñu nee autorité administrative ak di waxaale force de sécurité défense yi li nga xam ne mooy cérémonie officielle yi nga xam ne mooy cérémonie religieuse yi parce que xam nañ ni fii ci Touba dëkk bu sell bi dañ fi affecté ay gendarme di fi affecté ay policiers te am na ci ñoo xam ne bu ñu amee juróom benn weer jóge fi wala bu ñu amee ñaari at jóge fi te Touba dafa bari ay màggal bari ay conférence bari ay réunion petit-fils léeg-léeg am loo xam day jekki-jekki ni këtt ni jonn balaa policier ñëw wala gendarmerie ñu jiitu fa wóotu leen fa ba ñu ñëw ku ne xam na ni ñun duñu ay policier duñu ay gendarme waaye ay homme de ndigal lañ comme ni ñu nekk homme d'état dama naan ñoom homme d'état lañ ñun homme de ndigal lañ te diggante homme de ndigal ak homme d'état kenn mënta dem bàyyi morom ji fii ci Touba nag ñoom dañ koo miinuñu quartier yi miinuñu kilifa yi ba tax na fépp fu cérémonie officielle amee wala nga xam ne cérémonie religieuse la kilifa yi woo na ci woo police ngir ñu leen di mën a ràññeetle kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi ndax daanañ seetlu ni bu cérémonie yi masaanam ay jàppante daana am ci diggante policiers yi wala gendarme yi ak yenn kilifa yi ndax duñ leen ràññee loolu tam ñu ngi ci doon def liggéey bu am solo boo xam ni mu jëm ci wàllu sécurité prévention bokk na ci gis nga ndox mi nga xam ne mi ngi am diggante ka Sëñ Fallu kër jumaa ji fexe nañ ba kilifa yi yëg ko ngir mu bañ a indi jëye mooy fi nga xam ne fii la Ami Fall wàcce woonub liggéey démb ci heure bi ña nga foon am na dof ba bëggoon a dugaat bu jigéen dañ ko daal di retourné loolu ci prévention la bokk mooy fexe ba Touba am na yenn jëye yoo xam ne buy ñëw balaa ñëw kilifa yi yëg ko waaye doo nekk ba jëye ji am ba pare alerte mooy prévention ak alerte daanaka dañoo bokk xaw nañoo wuute bi ci des mooy patrouille bu ñuy wax patrouille mooy wër dëkk bi guddi ak bëccëg léeg-léeg nga dox ci yem loo xam ni accident la boo xam ni il faut nga woo police xam secteur police wala secteur gendarmerie wala nga woo sapeur pompier dox guddi ngir xam dëkk bi ni muy doxee léeg-léeg nga daje ceeg ñoo xam ni ay defkati ñaawteef lañ yooyu am na matuwaay yu ñu ci war a jël yooyu yëpp ci mbir ci liggéey bi la bokk dégg nga kon waaye li ci gën a am solo daal mooy ñun suñu collaboration bi nga xam ne ñu ngi ko entre les forces de sécurité et de défense ci wàllu sécurité ndax kenn mënut a def sécurité te doo ànd ak police doo ànd ak gendarmerie ndax ñun ay homme de ndigal lañ waaye nag dafa am fu ñuy tàmbalee mooy kayit bi ñu sëñ bi jox ni ñu sañ ngeen a def lii loola ca la ñuy tàmbalee ca la ñuy yem waaye am na ci loo xam ne nag police ak gendarmerie ñoo ko sañ a def muy procédure maanaam nit ki boo ko jàppee jébbal ko yoon mooy def enquête am def procédure ba collecter dossier am jébbal procureur it xool moom mi nga xam ne moo yilif police yilif gendarmerie ba pare yilif li nga xam ne mooy département bi yëpp ngir jàmm am fi ndax bu sañoon moom procureur bu ñu xëyee suba ba jant bi so benn accident bañ am wala benn gaañantam loolu mooy liggéeyam bu ko defee nag ñoom police ak gendarmerie ñun lañ leen di jàppale mooy fexe ba enquête bi yomb ci ñoom fexe ba kañuy jàpp ñu jàpp ko ci ay preuve leer yoo xam ne duñ ko tuumaal te duñ ko sosal loolu tam ay ndigal lañ ci am ak pare am ci décret buñ ñu jox ak ay kayit du leer naañ amuñ ci leen lu ñuy daw kuñ gis nga def lu jaadul dañ lay jàpp mais nañ fekk li ñu lay jàppee nag muy doon preuve leer bu ñu la jàppee tam duñu la dóor torturé duñ ko def duñu yeew nit kenn di ko dóor dégg nga duñ la dóor duñu la saaga duñu la def dara boo nangoo nag xam ni yow mii def nga lu ñuy tere ñaar sëriñ bi moo koy tere wala yoon moo koy tere ñu jébbal la yoon ci njëkk ak teraanga soo ko defulit nag bu baa ñu summi suñ mbubum taalibe jëflanteeg yow ci mbubum donga takk la yeew la jébbal la yoon bu boobaa loolu moom dana am bu fekkee nangu woo bu boobaa nag yoon moom mooy def enquête am ñu wax ko lu leer tegal ko lu leer mu woonu dégluñu muy preuve leer bu ko defee procureur mën ko téye jébbal ko président tribunal mu doog ko atte loolu ci yi ñuy def lay doon waaye ñu loolu lépp dañ koy ànd ak police ak gendarmerie mooy li ma la wax rek ci collaboration bi en matière de sécurité bi ci des mooy li nga xam ne léeg-léeg dafiy am Touba bon am na ñoo xam ne dañ fi dugal ay produits yoo xam ne produit primé la produit yoo xam ne date bi day jeex ñu wut jënd conteneur bi lu yomb Ndakaaru wala ñu jëndee ko feneen wala ñu jëndee ko Guinée wala ñu jëndee ko feneen indi ko Touba moo xam màggal la moo xam koor day jot moo xam dégg nga la comme
Kazu Rajab la wala yooyu ñu jéem ko dugal Touba produit yooyu daal di yeex ñu di ko jaay nit ñi ngir ñu di ko lekk mu defal leen ay feebar ba ci rey ay nit. gis nañ fi ñu fendi woon ay tomate yoo xam ni date bi dafa jeex ñu koy jaay 700 francs ay meew ay lu nekk loo xam ne dañ naan nañ ko yóbbu Touba rek jaay ko waa Touba parce que waa Touba ñoom xamuñu dara. bi ci des mooy sëq ak waa service d'élevage. boo gisee liñ ci def fan yi ci ginnaaw mooy bi xaj yi commencé matt ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi ci dëkk bi bon am na convention bu ñu signé ak waa service d'élevage muy inspecteur Sall bi nekk Mbacké bon ñuy ànd ak ñoom guddi pour implanter li nga xam ne mooy yàpp aba boo xam ne dañ koy planté wu mu def ci poudre bu seer xaj yi di ko lekk fi saa si dee fi saa si ñu ramassé xaj yëpp dégg nga ko mu yóbbu ko taal ko yooyu itam dañ koy def ak ñoom ndax xaj yi dañ doon matt nit ñi fii bi gis ñu ne ak waa sapeur pompier xam nga sapeur pompier léeg-léeg accident day am mais yow da ngay xam accident bi ban façon accident la accident bi ndax moto moto bu dal ci nit la kenn ci damm wala ñaara ci damm kenn ci dee wala kenn ci dee bu boobaa booy wax ak sapeur pompier di leen alerte da nga leen wax da nga leen wax dimension accident bi nga xam ne bu ñuy ñëw dañuy fekk ñu jëlaale matériel yooyu indi loolu ñun dañ ciy collaborer ak ñoom moo xam ku tàbbi ci bassin la moo xam xale bu ndaw bu tàbbi ci kii la moo xam accident la moo xam dégg nga la comme accident oto la moo xam lakk la lakk bi dañuy jéem a xam lakk bi lakku gaz la wala lakku kër la bu ko defee bu ñu leen di woo ñoom bu ñu ñëwee dañuy jël matuwaay yi ñu war a jël lépp loolu tam ñi ngi ci remercier bu baax lieutenant sapeur pompier bi ne fii ci suñu collaboration ak moom noonu tam lañ collaboré ak ñi nga xam ne ñooy chef de village ak délégué de quartier yi pour ñuy am renseignement yi nga xam ne mooy xew ci gox-goxaan yi parce que ku ci nekk dafa am secteur am boo xam ne yaa ko géré boo xam ne yow dañ cay liggéey ñun tam kuñ ci woo muy police muy commissaire Bassirou Sarr muy commissaire Amidou Ba bi fi nekk muy commissaire Thioban muy lieutenant bi nga xam ne moo nekk guy mbind dégg nga la comme muy gendarmerie Touba Makod ko am Ndiaye bi nga xam ne moo nekk gendarmerie Belel Taïf ak ñi nga xam ne ñooy dégg nga la comme Mbacké ba police su Mbacké ba bi nga xam ne mooy gendarmerie Kayal ba ci ñi nga xam ne ñooy gendarmerie Diourbel fi Fall nekk ak Ndula ba Diourbel ñun ñëpp dañuy jokkoo ci li nga xam ne mooy wàllu renseignement ngir xeex li nga xam ne mooy banditisme ak malfaiteurs yi nga xam ne dañuy dugg si ci biir dëkk bu sell bi Touba di fi nëbbutu di fi def ay naka sudul noona te bu ñu waxee rek ñu ne Touba te loolu dafay bari luñ ciy séq ak ñoom di ko liggéey ak ñoom ci loo xam ni lu set lay doon lu sell lay doon lu ànd ak benn jafe-jafe yooyu ñu ngi koy liggéey ak ñoom yaakaar naa man wàllu googu lañ ma dénk ci wàllu sécurité bon sécurité nag lépp a ngi ci mi ngi ciy gërëm ba ci inondation bi parce que wax naa ne leen bi nga xamee ni que dem nañ ba nga xam ne Covid 19 bi dugg na fi la fekk Covid 19 bi toll nañ muy ñaari at yoo xam ni benn force de sécurité de défense ñëwul pour liggéey Touba parce que du question bañ ngee liggéey mais yoon moo leen ko permettrewul mu tombeek net liñ ci mën a wax nga xam ne ñun ñoo ko gérer Xudaamul Xadim moo ko gérer ànd kook ñeneen ñi fi nekk muy lu mel ne màggalu Daaru Salaam lu mel ne màggalu Daaru Xuddoos lu mel ne bisu xasida yi lu mel ne bisu Serigne Cheikh Jëmb Fall lu mel ne bisu Serigne Cheikh Serigne Cheikh moom sëñ Modou Fati Xari lu mel ne bisu sëñ Moustapha sëñ Massamba lu mel ne dégg nga la comme li nga xam ne mooy yooyu ñoo ko géré waaw géré ko téyel ko dëkk bi def nañ ci tam ay jéego yoo xam ne nii ñi nga xam ne ñoo nekkoon hôpital yi te mënuñuy génn ñun ñoo doon dem di leen jox ndox di leen dimbali ci jigéen ñi nga xam ne dañuy am doom am na ñoo xam ni dañu daan woo ñu dem ci tëli bi fekk leen ñu am doom ci kaw tëli bi loo xam ne du benn du ñaar du ñett du ñeent du juróom ñu ànd ko ak police di ko def ànd ko ak gendarmerie di ci def lañ ca man sa gendarmerie ak police di jël points yi ñu war a jël ñu nit ñuy wër ci dëkk bi di leen jàppale ci loolu tam vraiment bokk na ci ay def yoo xam ni def nañ ko ba ci màggalu Daaru Musi parce que léegi màggalu Daaru Musi gi génn gis ngeen circulation bi ni mu xate woon mais ñi ngi ciy gërëm gendarmerie muy capitaine bi ñu fi nekkaloon ak lieutenant bi ak commandant brigade gendarmerie bi nga xam ne moo nekk Daaru Musi ci liggéey bi nga xam ne ba ñoo demee waxtaan ceeg moom noonu lañ def ba tax liggéey bi mën a am li nga def noonu tam mooy suñ politique sécuritaire Sëriñ Amsa day wax ni ñun Sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal mais xeexuñu état xeexuñu kenn ku ne li nga ci war a am muy force de sécurité défense muy police ak gendarmerie boole nañoo ñëpp ni ñu ngeen ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy dëgg te tegu ci yoon noonu la ñu boole ak ñoom ñun tam am nañ ay ndaw yoo xam ni léegi ñu toll ci 28 groupes yoo xam ni groupe bu ne mat na 15 yoo xam ni fu ci nekk dañ leen di tàggat kilifa ya fa nekk ca koñ ba xam ni ñii ay xale lañ jox nu ko ñuy wéy ci suñuy waaw ñooñu tam déggal nañ ma déggal ko xam ne samay waaw la ñuy wéy duñ dem fu ñu xamut duñ def lu ñu xamut bu ñuy génn danañ ko xam fu ñu jëm danañ ko xam lu ñu defit danañ ma rendre compte en temps
la ca police bi moom jël ko la ca gendarmerie moom jël ko li ci sëriñ bi moom dañ ko yëgal lu ñuy def ñu yëgal ko loolu mooy li nga xam ne mooy police sécuritaire bi loolu lañ fas yéene def ci dëkk bi ndax dëkk baa ngi màgg màggaay boo xam ni ëpp na doole boo xoolee yeneen sancaan yi léeg-léeg nga téléphoné guddi nit umul xuraa laa dëkk wala nit maa ngi dëkk teenu maam Seex wala nga nit maa ngi dëkk bayal ba maa ngi dëkk béréb sàngam ñoom ñi nga xam ne ñooy force yi duñ ko xam loolu moo tax ñuy lëkkaloo ak ñoom ci li nga xam ne mooy politique sécuritaire boobu nga xam ne macha allah ñi ngi koy def ci dëkk bu sell bi di Touba ci ndigalul Sëriñ Amsa Diatta Sëriñ Bassirou Thioro ak ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdourahim Fall mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ. jërëjëf Sëriñ. boomul beneen question. kay jërëjëf Sëriñ Modou Diop ci liggéey bu rafet bi nga xam ne defal nañu ci rapide survol ci liggéeyu Xuddaamul Xadim kon muy liggéey bu yaatu waaye muy mu nekk koo xam ne dogg gi ak fula ji tax na li mu xam ci sécurité dafa mel ne da koo jàng ci école yu mag yi. kon yàgg gum yàgg jonjo ak bëgg gum bëgg sëriñ bi moo tax mu bokk ci ñi nga xam ne lépp lu bokkul ci dëkk bi mu fexe ba reeteet ko ndax reeteet dafa bokk ci yëf yi reeteet googu nag am na solo duñ jaaraat ci li mu wax ndax am na solo lool macha allah waaye laaj bi ma koy laaj rek mooy mu defal ñu benn bilan ci wàllum ñaawteef yi nga xam ne ci weer wi rek xam nga liggéey bu rëy bu yaatu te émission bi dafa mel ne 30 minutes kese la dafa bariwul su ko defee diggante fukki fan ak juróom la ñaar fukki fan yi ci ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi day def ñaawteef yi ban bilan nga ñuy defal ci liggéey bu sell boobu nga xam def ngeen ko. waaw xam nga loolu moom bari na lool mooy ñun ak waa gendarmerie Belel am na liggéey bu am solo boo xam ne ñi ngi ko def jàpp nañ ci ay jaaykati yàmba ak ñi ñoo xam ne dañuy def ay ñaawteef mu ñu ngi ci remercier baax commandant gendarmerie bu Belel am na liggéey bu ñu def commandant gendarmerie bu Ndindi moom it vraiment taxawaayam rafet na ñi ngi liggéey ak moom ndax am na ci yoo xam ne des ko mën a wax ci rajo ci télé mais ñi ngi liggéey ak ñoom en matière de renseignement ak matière bi nga xam ne mooy wàllu liggéey bi nga xam ne dafa nekk loo xam ne lu franc grand la parce que ñun sëriñ bi sant nañu lu franc grand dañ koy jàpp comprendre nga ku ñu xam ne yow mii da ngay def lu ñuy tere dañ la gëstu ba jéem laa teg loxo mais avec affaire preuve leer yoo xam ni preuve à l'appui lay doon wala preuve matérielle ci lu wér ci lu wóor loolu ñu ngi ciy liggéey ak ñoom fii may wax ak yow rek am na koo xam tey li ñu ko jàppee mooy yàlla dogal na dafa wax ni sëriñu tariyaax la yàlla dogal boo ko joxee 40 000 wala 50 000 mu ne la dafa yor ay jinne léegi dalay defal wëli su xaalis tey jii teg nañ ko loxo dégg nga baax lem la yaakaar naa suba wala ginnaaw suba dana takk ay bagaasam pour génn dëkk bu sell bi di Touba yooyu am na ci yoo xam ni noonu la ñuy def ay góor jigéen jàpp nañ ko fi yoo xam ni ay borom ñaari tur yu baree bari yoo xam ne jàpp nañ fi yenn ñi dem nañ tribunal gars yi àtte leen ñenn ñi génne nañ leen dëkk bu sell bi di Touba am na fi ñoo xam ni dañuy sàcc ba pare yor ay armes yor ay jaase yooyu agressé nit waaye yooyu yu baree bari yuñ ci da ca dëkk bi daa yaatu te moyens yi demewul noonu moyens yi nga xam ne ñoom lañ war a jàmmaarloo ñoom dafa des tuuti muy moyen de véhicule xaj na am na yu fi am te yaakaar na ni sëriñ bi danañ jox yeneen ay moyen de véhicule yàlla dogal na police ak gendarmerie ñi ngi ñuy appuyer donte ma police ak am nay oto gendarmerie am nay oto buñ leen wooyee ñu ñëw waaye ñi ngi sàkku tam ñu xam ni Touba toll na foo xam ni maa ngi koy wax barki démb ak kilifa gu mag goo xam ne ci wàllu sécurité liggéey ma ne ko baatin bi moom sëñ Touba yor na ko mais saayir si il faut ñu tëral point stratégie yi tey bu fekkonte ne nit yor na bomb takk ko di nekk terrorisme bëgg a dugg ci jumaa ji wala mu dugg feneen wala mu xool fu mbooloo nekk mu bëgg faa dugg dégg nga wala mu yor gaz wala mu jekki-jekki yor dara ban point stratégie la ñuy jaar ba mën a rawale ña fa nekk loolu lu am solo la xëj na nag baatin bi sëñ bi yor na ko parce que gis nañ fi ñoo xam fanee ci ginnaaw dañu ñëw sol seeni weex ñëw ni dañuy tawaaf ci jumaa ji loolu yaa ngi koy bàyyi xel yooyu yëpp dafa war a am point stratégie sécurité yoo xam ni tey bu nit doon bëgg a def ñaawteef bëgg a jëm si Touba am lu ko yeexal am lu ko gàllankoor ba du mën a agsi yooyu yëpp dañ koy war a bàyyi xel bi ci des mooy Touba toll na foo xam ni fu ci nekk ci koñ rek war naa am auto sécurité boo xam ni day surveiller koñ ba di surveiller nga xam ne bu dara xawee rek ñu woote ñu jóg loolu lu war a am la te dafa war a am ñi ngi ciy remercier nag bu baax ki nga xam ne mooy ministère de l'intérieur waaye bu ñu ko waxee ci wàllu sécurité man maa ngi koy jaar ci ki nga xam ne mooy directeur général de la police nationale monsieur Yàgg ak ki nga xam ne mooy adjoint DCA ak ki nga xam ne mooy DSP Ibrahima Diop ci moyens yi nga xam ne ay oto la yoo xam ni renforcer nañ ko Touba. parce que man moom yaakaar naa ku renforcer Touba ci sécurité man nga koy defal man su ma sañoon dara fu dégg ak yow ak ñeneen ak Serigne Amsa mi nga xam ne moo fi nekk ndax Serigne Amsam suñu blaat bi dëkk bi demee ba indi ay problème fi la fekk yow fi la ma fekk
ba nga xam ne boo masaan jógee ci gaar bu mag boobu fi naan fi la raay bi téene tolloog station El Hadj Serigne Gueye bi gars yi dañ fi daan jaay lu nekk da nga daan gis ku jam nit dem yoonam sàcc nit jël alalam ku ne mu def ko yàlla dogal na Sëñ Abdou Lahad indi fi gendarmerie en 1980 fi la fekk fi la ma fekk bi ñuy taxaw ci station Daaru Xudoos bi yor seen R4 yi di jàpp li nga xam ne mooy li Sëñ Abdou Lahad doon tere yàlla dogal it Sëñ Saliou indi fi commissariat bi kon ginnaaw indi nañ fi ay moyens dolli fay oto il faut ñu remercier leen ci parce que yaakaar nañ ñun ku def Touba ci wàllu sécurité loo def ñu def la noonu tam la ñuy remercier gendarmerie dégg nga tàmbalee ko ci ministère de forces armées ba ci ki nga xam ne mooy général Moussa Fall ba ci ñi nga xam ne ñoo wàcc suuf ba ci escadron bi nga xam ne capitaine bi fi nekk ak ñi nga xam ne ñooy lieutenant yi fi ne ak waa gendarmerie nationale ñu ngi leen di remercier parce que ñun lu yaakaar nañ ni bu Touba amee weer wala ñaari weer mënuñu ci bañ a gërëm tamit ki nga xam ne mooy lieutenant colonel Alioune Diop bi nga xam ne bi dëkk bi gënee tar gënoon a metti ci affaire braqueur agression Badara Fall capitaine Badara Fall mu def ci liggéey bu am solo fii au niveau de Touba nga xam ne daan jógee Thiès jógee Diourbel ñëw fii di fi def ay liggéey yu am solo bari na ci ñoo xam ni ñoom teg nañ leen loxo ngir dëkk bi gën a am jàmm gën a am dal loolu tam fokk kilifa yi di ko bàyyi xel mooy heure boo déggee ci dëkk bi nii am na ñaari at wala un mois boo xam ni leen dégguñu ko fi rek nañ xam ne gars yi ñi ngi ci liggéey léeg-léeg nag am yenn yu ñëwaat kon nag loolu mooy matuwaayu sécurité bi ñu far a jël daal mooy ñi ngi ñaan comme bërki démb ni nga xamee ne que def nañ ko réunion évaluation ci màggaluk Serigne Souhaïbou proposé naa leen ko am na sëñ Amadou Mokhtar xalifa Daarul Xuddus fi nga xam ne mooy Madiana fi waa ji reye woon jamono waa ji paaka mu faatu sëñ Amadou Mokhtar may nañu fa 30 mètres sur 25 mètres boo xam ne nii dane nañ ko def commissariat boofu ci Maari Madiana dem naa ba ca teene ba sëñ Ahmadou sëñ Amadou Mokhtar joxe na ci ndigal sëñ Cheikh Ndiaye signé ko man ma signé jox ko directeur général de la police nationale ngir ñu def fa commissariat yaakaar naa loolu tam ñi ngi ci interpellé ñi nga xam ne ñoo ci nekk yaakaar naa waa kër sëñ Cheikh Say sëñ Abo Say waxtaan naa ci ñoom ñu xool nu ñu fexe ñëpp jàpp ci bañ tabax ko moom commissariat ndax gannaaw Madiana dafa sori waaye tam noonu lañ bëggee tamit ñu def ko gendarmerie comme ni ko sëñ Amadou Mokhtar waxe woon amaat beneen poste gendarmerie boo xam ni sëñ Amadou Mokhtar nee na am na fu mu mën a joxe foo xam ne day nekk ca côté yoonu kër sëñ Sidi Mokhtar wa jëm ca këram gële foo xam ne dañ ko def gendarmerie ngir def yokk kaaraange gi waaw yokk kaaraange gi voilà kon moo tax ñu leen di remercier vraiment di leen remercier di leen sant buñ leen santee nag danañ sant tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bi agression bi muy ñoom gendarmerie ak police ak ñun li ñuy liggéey dafa am ku nday ji mooy procureur bi nga xam ne moo nekk fii ci Mbacké ñi ngi koy remercier bu baax muy procureur Diallo di remercier président tribunal ñaan bi fi nekk mais di remercier encore greffier yi mu àndal yëpp mais noonu la ñuy remercier itam le procureur de la république bu Diourbel ak ñi nga xam ne ñooy président tribunal yi fa nekk parce que ñi ngi bàyyi rox sa sëriñ bi macha allah ñi nga xam ne dañ leen di jàpp ci lu sëriñ bi tere wala ñu leen di jàpp ci dëkk bi buñ demee ña nga cey fajal sëriñ bi ab yar ndax ñun mënuñoo dóorub yar waaye ñoom mën nañ ñoo dóoralub yar te it ñi ngi ñuy jàppale ci liggéey bu baax a baax ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm parce que tamit nit bu defee lu baax da nga ko war a sant dégg nga ñun amuñu lu sëñ bi ragaluñ leen tamit nag ragaluñ leen sëñ Touba rek la ñu gëm ndax depuis 2007 ba léegi ñu ngi ci lu ne daj nañ ko ci lu ne dégg nañ ko ci lu ne xam nañ ko ci waaye nag ku def lu baax nga sant ko ku defal sëriñ bi nag ñun la defal loolu moo tax ñu leen di sant di leen wax dinañ gën a jàpp daal ci dëkk ba kaaraange gi yokk ci ñi nga xam ne dégg nga comme ñooy jël alalu jàmbur yi ñi nga xam ne dégg nga comme dañuy agressé nit ñi di ñaan tamit nit ñi képp koo xam ni dégg na ci aw ñaawteef wala mu xalaat ni béréb sàngam ñaawteef am na fa wala mu yaakaar ko nañu woo téléphone dégg nga sunu numéro téléphone fu ne mën na fa am bu nu jotee ñun danañ jot gendarmerie bi ci des it ñu gëmloo leen ni leen diggante gendarmerie ak police du noonu population yi maanaam population yi ak gendarmerie ak police du ñu ay noon ñun lañ fi nekkal ñoom lañ fi nekkal ñoom it ñu warmaal population bi ba képp ku leen ciy jox information ñu déglu ko te dalal ko te tatagal ko te bañ koo toroxal li ci des it mooy population bi tamit bépp information buñ mënta jox police wala gendarmerie man maa ngi fi ñun sëñ bi lañ fi nekkal te am nañ ay këyit yu leer ci ni loolu war nañ cee dox muy wàllu sécurité muy wàllu kaaraange goo xam ni léegi Touba moo nu ci ñor ngir ñu saytul sëriñ bi dëkk bi ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni macha allah jërëjëf sëriñ Modou Diop Diaobé ndax li mu wax ni dëgg la ndax bi ñu daataana door émission bi wan na ma këyit bi nga xam ne ma nga jóge ca ministère ba wane ne sëriñ Modou Diop kat ci daayira Xudaamul Xadim ñoo ko dénk wàllu sécurité ak prévention maire bi signé ci kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk signé ci ñu tudd ci turu Serigne Mountakha ni moo ko jox ndigal loolu moom lu leer la waaye dafa daaneel fa am solo foo xam ne fa la ñuy tëjee mooy sécurité
dafa am collaboration bu mag boo xam ne population yi moom la ñu war a seq ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk waaye su fekkee da nga naan sama yoon nekk ci wala sénégalais moom li ko jàpp mooy ñoo dëkkandoo wala miin naa ko duma ko boole du question du ba ko boole ndax yaa ngi yar-yaral su boobaa su fekkee waxoo ko dara yaa ngi yar-yaral loo xam ne dana mujj ëppi loxo ci sa kaw rek lay daanu te dëkk bi dafa war a sell yaakaar naa sëñ Modou waxtu wi dafa mel ne jot na su ko defee xam naa ne kon xam naa ne yow moom li ñu war a seq ci waxtaan lu yaatu lay doon waaye émission bi dafa doon 30 minutes yoo xam ne dañ ko kale ci kii bi su ko defee dama lay jox kon benn minute rek benn minute nga daal ci yokk li nga bëgg ci rek ñu sëñ am sam suñu blaat moom la sëñ Muntaxa jox ndigal sëñ am sam suñu blaat tam jël lépp jox sëñ Basiiru Coro sëñ Basiiru Coro jël li nga xam ne mooy wàllu sécurité dénk ko sëñ Abdourahim Fall man mu dénk ma li nga xam ne mooy sécurité bi nga xam ne man sama ndigal moom ci sëñ Abdourahim lay jógee jaar ci fi mu war a jaar kon xanaa liñ ciy sant rek mooy sant yàlla bu baax a baax di la remercier bu baax di wax ni ñi ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ndax tolloon na fu mu méttee lool ci liggéey bi lu ne ñu dégg ko ca lu ne ñu daj ko ca ba jon si yàlla tey mu doog a am ñun nag fi ñu nekk fii la dañoo bëgg daal sax ci dëgg tey jubal di leen xamal ni képp koo xam ne yaakaar nga ni mën ngaa def aw ñaawteef Tuubaa di fetteerlu ak koo mën a doon na nga xam ne ñi ngi ci sa kaw ak koo mën a doon ñi ngi ci sa kaw duñ ci def nag lu sëriñ bi yëgul duñ ci wax tam lu sëriñ bi yëgul luñ ci def it ndigalu sëriñ bi lay doon dégg nga loo xam ni lu wér lay doon lu leer naññi ñu def ko ci lu leer naññ dégg nga duñ ci tuumaal nit tam duñ ci tuumaal nit duñ ci parparloo loolu mooy li nga xam ne mooy na leer ñëpp waaye danañ ko continuer nag di ko gëstu di ko saytu di ko xool tànn koog ñëpp te séq koog nag ñi ngi ko war a séqal di wax ni ñëpp képp koo xam ni gis nga loola jaaxal ci dëkk bu sell bi di Touba woo ma téléphone boo ma woowee téléphone yaakaar naa li nga ci bëgg dana saafara ni nga ko bëggee jërëjëf ñi ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla defal nu kooru jàmm amiin bak sëñ Tuubaa te bàyyi fi Cheikh Mamadou Mountakha bàyyi fi tamit ki nga xam ne mooy xalifa général des Baye Fall waaye bàyyi fi kilifay diine yëpp yu ñu ko séqal nga xam ne ñoom ñëpp xam nañ ni sëñ Mountakha moom yàlla dafa def ci xolub nit ñëpp ñu bëggandoo ko soppandoo ko wóoloo ko te topp ci moom waaye di gërëm tamit sëñ Amsa moom sëñ Ablaat mi nga xam ne moo ma jox confiance bi waaye jaar ko fi mu ko war a jaar jaarle ko ci sëñ Bas Coro sëñ Bas Coro nag dëgëral nu ndax sëñ Bas Coro ku amu fit la ku dëggu la ku jub la te ku ñu dooleel la yàlla dogal it mu jox ko sëñ Abdourahim moom sëñ Modou Aminta Fall mi nga xam ne ku ne xam ne Baye Fall yi ak seen pëstéef ndax fi ndool am na ñun fuñ foxan buñ faagee sëñ Abdourahim am na ci Baye Fall yi ñoo xam ne ñoom ñooy génn dégg la ko mboolem yëpp ñu ànd bu dee lu ñu war a faj dañ koy faj fa saasa loolu tam ñu bàyyi ko xel baax a baax di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Xudaamul Xadim ñëpp rek waaw di sant tamit bu baax sama waajur wi nga xam ne mooy sëñ Moustapha Diop te gërëm ma lool ak sama yaay ji nga xam ne mi ngi ci kër ak sama njaboot yëpp ak samay soxna ak samay doom ñëpp ak ñi nga xam ne bëgg nañ dëkk bi te bëgg sëñ Tuubaa yow di la beleel ak can ndax yow sama xalifa nga di sama mag ku ne xam na sa waajur ni mu àndoo ak Cheikh Mamadou Moustapha say waajur ni ñu àndee woon ak sëñ Touba ba nii nga nekkee nii nga toog loolu ñëpp ko xam daanaka yaa ngi yoru laxasaay te bari na ci loo xam ne maa ak yow ñoo ko tàmbalee woon waaw ñoo ko tàmbalee woon mu metti lool am na ci lu bari loo xam ñu ngi ñaan yàlla sëñ Touba suturaal ñu ci te defal ñu ci tawfeex ba liñ ci bëgg ñu mën ko defee ni ñu ko bëggee. jërëjëf tubaarkàlla jërëjëf sëñ Modou Diop Diawbe kaddu yi am na solo wax na dëgg sëriñ Moustapha Diop waajuram nekkoon suñu mbokk suñu xarit suñu wëlëre yàlla na yàlla yokk ay leeram ci barke Cheikhul Khadim kon mbokk yi mu ngoog liggéey bi rafet na muy jàmbaar joo xam ne dégg na ci lu ne ci liggéey sëriñ Touba bi waaye mu fetteerul rek ndax loola tamit mooy lu baax ku ko bëgg ci jamono ji da ngay gumba taxlu ndax mag ña àndoon ak sëriñ bi nii rek lañ nekkoon kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko kattan ak wér ak xéewal ba fi mu bëgg a yóbbu liggéey boobu mu yóbbu fa kon mbokk yi waxtu yi moo ñu jot sant nañ leen bu baax gërëm leen sant sëriñ Malick Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant sëñ Baye Saliou Fall ci montage bi mooy ak gunge bi nga xam ne moom ñu koy gunge di leen joxaat dig daje ci beneen jataayu seen émission ndogul jàmbaar yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. SCS di jaay bépp marque ak modèlu téléphone boo soxla sunu cosmétique waa kër Serigne Modou Moustapha ak seen café Touba xewal ak tapisserie waa kër Borom Sam ak Tamaji ñoo leen doon may seen émission ndogul jàmbaar yi.